ngi am mbégte kontaante di leen nuyu di leen ziar di am mbégte saa su ne nuñ koy faral di defee di leen toppal làmb ak actualité ak leneen lu ni mel ñoo ngi fii nag biir Thiaroye ñëw si jël si benn xale boo xamante champion la yaakaaru Thiaroye yaakaaru ginnaaw raay mu nekk bër moo xamante ni ñu bëree bëri dañ koy bàyyi xel muy Daabu Texas tey nag dama ñëw fekk ko fi nga xamante ni fa lay faral di defee matinalam fii ci salle de musculation bi ñëw jël si ko fas yéene waxtaan ak moom lépp lu jëm ci wàllu làmb ndax am na bis nag digganteem ak kii nu mu tuddati Boy Niang waaw Boy Niang Dieye production moom moo ko taxawal ñu war a waxtaan ak moom maa ngi lay nuyu di la ziar tey maa ngi ñëw fekk la nga toog course yi sa gars yi ñëpp daal di toog mu mel ni combat bi yow kese nekkul yaa ngi koy waaj am na ñoo ci àndal. waaw d'abord bañ sant yàlla julli ci Yonent bi sant suñu ñaanu waajur bu baax a baax di sant Maam Jaara di sant Diop Fall leen naan daaw site bi yàlla dem ba doon ay télé xam nga yaa ngi fekk foo xam ne fii mooy sunu bërëbukaay doole sunu bërëbukaay kàttan ku ci mel ni Tooma waaw ñun ñuy liggéey loolu liggéey boo xam ne bu mucc ay te gëm naa ne moom incha allah bu ñu fa demee rek dinañ ko fa wane. waaw di sant waa ginnaaw raay bu baax a baax di sant waa Pikine di sant waa Saal bi bu baax di sant sama gars yi ma àndal rawatina ku mel ne Met 21 bis bu yàlla sàkk guddeeg bëccëg moo ñuy teg ci axe ku ci mel ne Ñang Baalo Ibou Socé Soga Door borom TikTok bi. xam nga ñoo ngi sant daal ñëpp daal ba ci kanam incha allah waaw. wàccaay bi fu mu toll. waaw wàccaay bi gis nga ñu boo ñu xoolee nga xam ne ñun pare nañu waaw matin soir Tooma ko moom waaw ci kàttanu yàlla xam nga lépp loo gis luy kàttan luy doole rek wax dëgg yàlla xës seex ñoo ngi ñu koy pousse bu baax a baax a baax. di sant waa salle bi yëpp nag. waaw macha allah actuellement nii quoi ñun pare nañu. nga jël adversaire boo xamante ni ñu bëri nee nañ moom moo la ëpp expérience. ndax catégorie gi mu doon bëreel ak li nga xamante ni jot na ko def ci làmb. muy Boy Niang ku ko xamul ku nekk dégg nga ko mbër la moo xamante ni dafa mën a këpp yelwaanu ku nekk ci yoon. waaw d'abord di santaale tamit sunu kës Zil ba pare. sunu président grand Mamou Sarr moom wax dëgg yàlla moom bés bi moom jaral na ko lu ne. yamul rek ci président bi moo ngi ñuy defaral lu ne. waaw mu ngi ñuy defaral lu ne. moog Met 21 saa su ne duñu réeroo kon président ñoo ngi lay sant bu baax a baax gis nañ sa taxawaay. waaw Boy Niang moom la ma waxoon gars yi laay waxaat rek waaw Met 21 da doon wax mu ne ko tey nga ko boole ci lim bi koor gee ñu boole rek tax ba ñu xam nga waaw koor gee ngi ñëw quoi moo ñu boole ñu am na ñu nekk ak moom mais moom wax dëgg yàlla du maag moom. waaw du maag moom de. mais Boy Niang li mu def ci làmb nga ne du yàgg. li mu def ci làmb d'accord ci Tigre la mujjee te boobu maa ngi estat toog. waaw Tigre di suñu gaañ di suñu copain. waaw seetaan nañ làmb ji da nga koo dóor mu daanu d'accord mais bii bu wow bi la jaara nee ko bii bu wow bi la sama séeri jaara nee na la bii bu wow bi la. Boy Niang da ngay xaar de lu leer laa la wax. ba pare xam nga lu tax sa combat ak moom amateur yi di ko bàyyi xel ñaari der la yoo xamante ne dañ leen a boole Boy Niang wax dëgg yàlla combat am du yomb dafa dëgër day wane jom day wane fulla day wane fayda ñi yàgg seetaan ay làmb stade Iba Mar xam nañ bu baax a baax kuy Boy Niang ñu gis nag yow sa combat yi si bëre tactique ngay def damier xam nga jëm ko jeexalee ci bëre mais moom dafa gën a privilégier sa bagarre bi jamono yi nii est-ce que tamit loolu dina la arranger. Galawaay loolu laa bëgg sax. nañ ko MMA ba pare. ñaaga fexeel ñu MMA ko ba pare. am jaay joxal jóob. amul leer na leen lii bàyyi ko am na. bu la neexee nag ma wari la bëre la daan la ndànk ñu ñibbi. soobu xonk bi jaar fu ne. maa la wax lii bisaab bi kay mënut a ñàkk. bisaab bi foog mu am. Ardo am liggéey. non foog mu am loolu la wax de. nee na Ardo foog mu am liggéey te nee naa ko loolu carrément mënut a ñàkk. sam xeex. non mënut a ñàkk ñun daw ñu loolu. sa waay Sandré ba ko gën a wow fuuf gën koo ës. mais teewul gis nga ko na woon fa woon rek. ñàgg waajal de na la waa ñàgg yab bu baax a baax. Boy Niang bi ma gis ay vidéo muy circulé. non yaakaar naa ni bis bi bu nekkoon tey pare na. waaw d'accord man dama bëgg mu pare. ba ñëpp xam ne ñaari mbëri tey jii ñu ngi ci état. dañoo war a wane fulla ak fayda. dëgg la wane stade bi carrément. làmb ñu dara dàq ci saison bi mooy bii. waaw ci loolu laay xooy woo quoi na ma fa ci fekk ci bu baax a baax. ba ñëw rek mu ñëw pirip moo bëgg a yooru non loolu duma la ko may de. dëgg la fexe la nga ñëw ñu joxal njaay joxal job ba pare ñu xam ne kan mooy daa. laa la bëgg a woon bu boobaa ci kàttanu suñu. mais est-ce que tamit tàkk nga say mbokk wala sa gars yi toog sa wet avant nga koy jël parce que Boy Niang c'est pas la première fois mu jël adversaire bu mel ni yow te dafa naqaree wutal adversaire donte yow champion nga am nga loo def ci làmb mais Boy Niang dafa nekk beneen façon est-ce que am nga liir nga ko bu baax a baax a baax. non ku nekk ak Soga Door yenn mbër yooyu pour ñu jaaxale du doon problème parce que chaque jour Soga Door boo ñëwee da lay woon ni carrément sa adversaire a ngi nii lii ak lii ngeen ni moom ak moom
gis nga ñang baalo fu ne la may yóbbu ci dine Ibou Socé moom ravers la Casamance bi ba tey toogu ko fa dig boobu ba léegi. mais dinañ ñàkk la ëppee de Lac Rose. Lac Rose la ëppee mais ba tey ñoo ngi fay dem de. ñoo ngi biir ñaaga di toog dégg naa 4 heures du matin mi ngi ci dini Lac Rose yi di ko màbbal. déggoo ma 21 rek démb mu ngi woon këram. démb 21 ngi sa kër. yaa ngi koy romb nii ndeysaan mais xamoo ko sax. dégg ko ba nga dugal ci pièce. te moo ngi lay nuyu mais yow bàyyoo ko sax xel. borom ñebe bi. ñebe boo fa gis sax xamal ne mètre 21 ko fa def. moo ko fa def. voilà. seen date bi kañate la. waaw le 9 février la. ok le 9 février Dieye production moom sunu frère la. ñu ngi koy félicité bu baax a baax ndax saa yu tëggee amateurs yi dañuy bàyyi xel ndax day événementiel lay def dafay jaay làmb kon le 9 février ñu ngi ci woo amateurs yëpp diggante Daabu Texas ak Boy Niang mais tey boo leen doon wuree yéen ñaar tamit ci bëre parce que Daabu Texas bër la moo xam kii Boy Niang mbër la moo xam ne dafay bëre ci gaño te saa yu jàppee dafay appliqué yow gis nañ sa combat yi baree bari dafay yàgg est-ce que mën nañ xaar combat bu gaaw sa diggante ak moom. waaw sans départ ci moom rek mais man gëm naa ne li ma liggéey fii ak li ma tuumaa liggéey loo ak li sama gars yi teg ñang baalo wax dëgg yàlla damay ñëw loolu appliqué ko ci moo xam nag muy arrière wala moo xam muy wiiri mais li ma toomaa di yan fii loo gëm naa ne actuellement su ma dawee ci kawam damay am dara tax wax dëgg yàlla gëm naa ne du kii moo ma mën a téye man c'est impossible incha allah. ngay wax say supporters lu nekk. waaw d'abord di santaat yàlla bu baax a baax di sant waa assainissement bi bu baax a baax assainissement bi patriote yi fa nekk maa ngi leen di woo ku ci mel ne Talib centre commercial ba Tidiane iPhone ñoo ngi la ciy woo ngeen ñëw bu baax Adnan ñoo ngi lay woo ci combat bi ngeen ñëw ci Mbaye président Mango gi kenn du yow Tafa di ci woo waa famille Dièyeen yëpp di ci woo grand Maodo Gueye El Hadj Gueye ñoo ngi leen ciy woo bu baax a baax ku ci mel ne Djibi Sylla ñoom Morom Mané mafia firi bàcc booba Mamu Dior gars yi ñoo ngi leen ciy woo bu baax a baax ngeen ñëw jàpp ci assainissement bi Alpha Diop bëgg naa nga doxal ma ci xoolal autorité yëpp nga wax leen ni carrément ngeen ñëw ñu jàpp ci ku ci mel ni Cheikh Sow moom mu yàgg na see jàpp te mu ngi ciy jàpp bu baax a baax Maam Diarra Fam da nga ñëw jàpp ci combat bi fu ci mel ni Fandiaye grand laykan fàttewu ma ko moog jaare bay nañ ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax laykan am na lu ñu sas bu baax Ibou Diouf fàttewuñu la grand kii baa yi luñ koy waxatee Modou Aper Modou yow ñëwal bu baax a baax yow ginnaaw raay ku xew la ku ne rek yow da ngay sonn ci ay mbiram waaw na nga ñëw bu baax a baax ak kan gaay c'est taalibu ya Tidiane iPhone centre commercial ba yëpp ñoo ngi leen ciy woo Thomas Top Fitness sax ñoo ngi ko ci woo ba ci tafaleer bi bëre barki Dembo Ndiaye sama mbokku mbër yi fi nekk yëpp xam nga borom la 8 seex a ngi nele moom du may dara ndeysaan léegi ba tey baal ma ñëw ci coach nga xalaataale ñi nga war a woo parce que da nga am bis nag dinañ la nangul nga woote ndax da nga am mbër moo xamante ni nee naa la boo ma tàgg woon doo ko jël coach maa lay nuyu di la ziar yow dañuy ñëw rek dugg ak yow ci état de physique ki nga xamante ni mooy Daabu Texas ndax gis nañ lu ci bëree bëri da ngeen di ànd ak moom ci côté entraînement yi rawatina salle de musculation yi muy xamante ni mi ngi koy gën si ban stratégie ngay liggéey ak moom pour le moment. waaw bala may ñëw foofu maa ngi leen nuyu yéen presse bi di leen ziar bu baax di leen dalal fii ci top 5 Thiaroye-sur-Mer di nuyu banlieue bi yëpp sa xale yi moom ñëpp suñuy rakk lañu njaboot nañ njaboot boo xam ne mënuñu wax te duñu leen lancé ñi fi am combat bëri na yàlla dina leen yàlla defal ndam sedd bi parce que ñu ngi ci liggéey waaw Tafaleer nag démérité wul jàmbaar na liggéey na li mu war a liggéey xam naa cat ak juum rek moom moo am mais dañ ciy nekkaat rek incha allah yu bëre mooy daanu waaw dañ ciy nekkaat di gërëm Soko Door moom dañ ko war di gërëm parce que mi ngi def lu am solo ci banlieue bi yàlla na ko yàlla yokk mu yokk lépp parce que mi ngi démonstré loo xam ne amuñu ko woon dëgg la parce que daam yi tey jii kenn waru ko woon wax sax ay Boy Niang parce que dafa def ay Niang Ballo Ibou Socé ay champion yoo xamante ni ñàkkoon nañ lancement boo xam ne comme Soko Door tey am na lu bëri loo xamante ni tey bu fekkoon mi ngi fi peut-être changement dina am avancement dina am. dëgg la Boy Niang nag du adversaire daa parce que daa boo xoolee palmarès su daa peut-être mën na njëkk a bëri parce que lamb ji léegi dafa am ay promoteur am ay mbër promoteur ak seeni mbër mais bu ñu ko tegoon ci yoon ak palmarès normalement daa day jéggi dem parce que ñi daa bëril ñoo gën a compliqué waaw mais ñi daa bëril ñoo gën a compliqué te dama lay xamal benn affaire daa bu démb ak daa bu tey bokkul am na différence waaw am na différence parce que daa liggéey na avant combat
te dañuy ñaan yàlla defal leen jàmm moom yàlla defal ko jàmm. ci lan ngeen di liggéey pour le moment. waaw actuellement nii ñi ngi liggéey ci doole. ñi ngi liggéey ci cardio ñi ngi liggéey parce que pàcc bu nekk rek am na muy écrit bi muy paar ñoon ñang mbaalo ñi ngi liggéey seen wàll ñun tamit ñi ngi liggéey suñu wàll parce que secret la duñu wax lépp nag. waaw mais daa bii moom dina wuteeg beneen daa xam nga nit moom buñ la caméra yi tiimee rek nga wax sa mbër si lu la neex mais ñun nekkuñu ci yooyu ñun lu ñu liggéey lañ xam te xam nañ ñun lu ñu liggéey waaju du ko liggéey te bu boobaa incha allah dañuy ñëw jàpp ko daan ñibbi incha allah. man dama li ngay waxee ni dafa mel ne ngaa umpale Boy Niang quoi Boy Niang gis naa ko avant bras yi dos yi triceps yi état de forme bi ma gis ci Boy Niang waaw. waaw. laa ilaaha illallah. yokk nga xar mi karaw nag indi nga problème jaara indi nga problème nag. xam nga làmb Sénégal moom. làmb Sénégal moom. yaa ngi tiital kër su de. ma ne ko làmb Sénégal moom bu ñu fi toogee di wax ay waxu dooleeg ay waxu liggéey. ginnaaw raay ak caare làmb ñoo ko téye suñu loxo. fii mbër bu mu mënti doon demal États-Unis foo mënti dem bu ñu la préparé yaay gën a sax baax ki fa jógee. loolu moom yàlla def na ko. mën nañ ko te xale yi wér nañ seen xol yi baax na ñu ngi leen teg loo xam ne seen morom mënu ko tegu fii ku fi ñëw daw. mais combat bu nekkoon suba nii pare na. non bu nekk déggoo li ma la bu doon tey pare na boo xoolee booy bi nga xam ne pare na parce que am na loo xam ne nag lépp duñu wax lépp dañuy denc li ci des ba booba. mais da ngeen di continuer salle de musculation ba combat bi des ñaata jours ngeen. non c'est que ñun dañoo am programme salle musculation la quoi programme combat bokkul ak programme musculation ñun dañoo am beneen fem boo xam ne c'est la ñuy tàggat mbër. par rapport ci fem bi tuuti sax. waaw mais xam nga mbër moom mën nga am état. booy ñàkk nga lay déglu. non attends mbër mën nga am état musculation te doo am doole. dëgg la waaw ñun dañuy liggéey ci loolu nag. dañuy liggéey ci loolu. état loolu moom secret la mënuñu ko wax kenn. kontaan naa ci waaw mais ñi ciy dund moom ñu ngi ciy dund yàlla di ñu dimbali macha allah. jërëjëf Korsu maa lay jaajëfal maa ngi leen di sant di leen gërëm. en tout cas am na solo parce que nga ñëw waxtaan ak moom mu jox ki nga xamante ni moom moo koy tàggat ndax nee naa la loo xam ci moom mi ko gën a jege day gën a mën a développer ci moom boo déggee li mu waxee nga xam ni am na yaakaar ci problème pale na ci état de physique bi nga xamante ni yor na ko pour le jour ji incha allah mu jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy adversaire am kon daa ñu def tàggatoo bu munta ñàkk rek ak tamit bu dee da ngay def open press ak lan ngay wàcc ci point de presse nga jox rendez-vous supporter ak fans yi incha allah. waaw le 6 ñoo ngi xool diggante dina lañ ndax conférence de presse lañ wala open press mais après lu ci mën a am rek dinañ leen woo yéen presse bi waxataan ak yéen bu baax a baax. waaw damay bëgg a am lu sama coach bi lu mu ciy lancé rek mètre 21. am na loo xam ne lu bëri moom moo ko mën a fàttaliku ci kàttanu yàlla mètre 21 jege si tuuti gars. waaw kon mu ñëw ci nu mu gën a gaawee rek mètre 21 xaw ma mètre 21 xaw ma mètre 22 waaye li mu wax loo ci doon. waa ziar naa leen bu baax di nuyu Diop Fall ak Diarra di nuyu entraîneur bi. maa ngi ziar bu baax daa nag suñu boy la. li may wax mooy lamb ji préparé na ko comme ni ko Guy waxee rek. mais dama kontaan parce que salle bi dama ñëw gis fi ay champion. maa ngi fi doog a ñëw tey nag. mais sama xel dal na parce que damay dégg salle bi di ko dégg mais gis naa fi ay secret yoo xam ne su fekkee ni ñi ma gis ñëpp fii leen jaar. non sama xel dal na. Boy Niang nag amuma dara lu ma koy wax parce que mag la at xale. waaw ñaari combat yi ñaari mbër yi bokkuñu. defal Boy Niang mag la at xale. Boy Niang démb maa ngi lay nuyu. Boy Niang am 20 ans jërëm nga ni mag la. 20 ans waaw Boy Niang mi ngi ci 42 ans. dafa ne xale yi si gën a ës. waaw man màgget gi maa leen. kon ñëw na. kon li ma wax kon ñëw na. démb nuyu naa ko. daje nañ dem maa ngi lay nuyu Boy Niang bu baax a baax le 9 da ngay ñëw daanu bu soobee yàlla. léegi nag di woo waa ginnaaw raay waa ginnaaw raay laa bëgg ñu jàppale daa ginnaaw raay damaa bëgg ASC Mango ji jokkoo déggoo ñëw leen ngeen jàppale daa waaw Waly Ndiaye monsieur le maire jàppaleel daa Waly Ndiaye monsieur le maire jàppaleel daa ñëwal nga jàppale daa sa rakk la daa dafa sonn si yow Waly Ndiaye laykan ñu ngi lay woo ci combat bi Mame Diarra Fam sama yaay maa ngi lay woo ci combat bi nga jàpp ci bu baax a baax maître Fan Ndiaye ñu ngi lay woo ci combat bi ñu ngi woo waa ginnaaw yëpp Moussa Dieye ñu ngi leen di woo yéen ñëpp Alex Mbaye ñu ngi leen di woo Moro Mané bàyyiwul la comme na nga daan def rek defaat ko rek na gars yi gën a jàpp ci combat bi bu baax a baax di ziar nag soog a door bu baax ñu ngi jàppale mbëri bu baax a baax ak ñang baalo sama poulain borom Thiel ak Ibou Socé googu borom ñaari jabar yi mi ngi noonu waaw moom maa ngi koy ziar bu baax kon jërëjëf daa ñu joxante rendez-vous rek
waaw bala jour ji incha allah bala 9 waaw wala nëb incha allah. d'abord ñu ngi jaale waale tamit sunu koy na xarit Madi mbër. waaw mu la fi waajuróom génn dimanche bi passé wax dëgg yàlla Madi waaw. ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko naan yàlla ko yàlla may xolu muñ. nga xam ne àdduna nii la dem ak maa ngi ñëw la. ñu ngi koy jaale bu baax a baax Madi ñoo ngi lay ñaanal bu baax. métti na trop nag ñàkk bàyyi ñàkk pa ndey wax dëgg yàlla dafa métti ñoo ngi la ciy ñaanal bu baax a baax yaa ak say famille yëpp ak sa waa koñ xam naa ne tiis bi dal na lu métti la mais ñoo ngi la ciy ñaanal yàlla àdduna moo demee noonu demal maa ngi ñëw rek la kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax di sant tamit waa Poste Thiaroye yi borom seret direct ay Alexis Mbaye Garage Kalandoo yi gars yëpp maa ngi leen woo mécanicien yi Poste Thiaroye ba cinéma sama mbokk defarkatu pneu yi ku ci mel ne ñoom Baara fexe leen ñëw Ahmed pneu ngeen ñëw jàpp ci baax Cheikh Baara Lo yow moom kenn demul nga des Cheikh Bara yaa ngi fi am de Mbaye président Mango gi ñoo ngi la ciy woo rawatina waa ASC Mango ji Bensanu ñoo ngi la ciy woo bu baax a baax Chris ñoo ngi la ciy woo Akasa kenn amul sa fay ginnaaw raay moom sa liggéey moom wax dëgg yàlla kenn amul ci sa fay El Hadj Gueye na woon fa woon door mu daanu ayca mi ngi noonu gars yi rendez-vous ba le 9 incha allah Daabu Texas ak Boy Niang journée bi nga xamante ne ñu ngi ciy woo amateur yëpp ak Dieye production arène nationale jërë ngeen jëf